baax juste Tidiane donc Tra moom itam Habibi yan jàngat nga def ci kàddu gi nga xam ne mooy Serigne Mbacké Ndiaye gannaaw ab sortie boo xam ne rek def na ko ci plateau xam le ni Madiambal bu ko état bu Sénégal jàppee ci boppam état bu Sénégal moo nar a am problème maanaam mu mel ni menace daal dina dugg waaye it daal di xam leen ni état bu Sénégal moo am pression mais jamono ji du Madiambal parce que état mooy rendre compte les Sénégalais nan la fii la ñu toll ci dossier Madiambal fii la ñu toll ci moment boobu Madiambal mi ngi réglé mi réglé daal di dikkaat ci réew mi sans pression te kàddu yooyu naka nga ko daal di jàngatee. jërëjëf Diassou am na solo xanaa rek di rappeler tout le temps histoire xam nga Sénégal moom. ku wax feeñ. wolof moo ko wax wolof Njaay nee na ku wax feeñ. te ku déglu kàddu Serigne Mbacké Ndiaye. wax dëgg yàlla di nga xam ne nag. sàcc dëgg moo wax. ndax waaw kuy faral sàcc moom sàcc rek nga mën a doon. may fàttali askanu Sénégal nii Serigne Mbacké Ndiaye moo ñu fi waxoon ci deuxième tour 2012 bi maître Abdoulaye Wade bokkoon ci troisième candidature am nga xamante ne ñu bari nee nañ sax candidature boobu warul woon mën a nekk mu forcé bokk ba 12 personnes génn ci àddina ci la Macky Sall jaaree ci deuxième tour yooyu nekk président de la République. moom Serigne Mbacké Ndiaye à l'époque défenseur de Abdoulaye Wade. mu déclaré ne nous irons tous en prison si Wade perd les élections. nous irons tous en prison si Wade perd les élections. Ndayasu non loolu duma ko commenter loolu borom xel yi xam nañ lan lay signifier te wax nañ ko fi waxati ko fi. c'est que dama koy rappeler pour que. ñu xam kii di wax ci mbiru Madiambal Diagne mooy kan ba pare balaa maa dugg ci mbiru Madiambal ak moom. d'accord. ñu dem mu génnaat waxaat beneen déclaration. Macky Sall gagné élection yi ñuy xaar résultat moom mu génn déclarer la victoire de Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade moom mujjee génn fël gémminam woo Macky Sall félicité ko loolu it 2012 xewoon na fi te Serigne Mbacké Ndiaye ko def. Serigne Mbacké Ndiaye mooy borom Ndiaye Elimix nee ma luy Elimix. moo fi ne woon Macky Sall. mën ngaa dugal loi boo xamante ne day dindi limitation des mandats présidentiels au Sénégal nga toog fi ba doyal. ñu def ko royaume daal. xam nga lu war a lool c'est un opportuniste politique carrière boobu la doxal. parti socialiste la jóge jaar PDS dem AFD dem URD dem PR bokk ci biir benn bokk yaakaar après. d'accord. gis nga parcours bu doy waar boobu mu am c'est un opportuniste. boo xamante ne moom fu mu gis intérêt rek fa lay prox ndoolu dugg fa. d'accord. donc kii nga xamante ne moo def déclaration bi sénégalais yi dañoo war a xam mooy ban façon nit koo xamante ne jàppoon nga ni bu ñu ñàkkee nguur gi en 2012 ñoom ñooñu ñëpp seen nguur gi ñoom ñëpp ay dugg prison dañ leen di tëj prison jàppal ni kon ñoom lan la ñu defoon ca 2012 loolu garaaw na. la ñu def te ñu xamante seen biir xam ni ku ne def na ko ci réew mi loolu garaaw na. moo taxoon mu def déclaration boobu ne nous irons tous en prison si Wade perd les élections. tey mu ñëwaat taxaw di minimiser gravité wu dossier wu Madiambal Diagne ma jàpp ni comme Madiambal dafa daw dem wax ne maa ngi préparer sama défense dafa bokk ci ñi koy défendre moom dafa bokk ci équipe de communication Madiambal Diagne. yi nga xamante ne dañoo war a dugg ci télé yi ak rajo yi di ko nag raggal ndiggam wala raggal ko ginnaawam te ci loolu la nekk nii actuellement kon nag jàpp leen ni Madiambal moom déclenché na nag moom communication am pour mën a raxas deram face aux Sénégalais yi nga xamante ne jamono ji ñëpp ñi ngi taf seen gémmiñ ci milliards yi ñuy dégg ak biens yi nga xamante ne lim nañ ko fi démb ne lii yëpp ci Madiambal la jógee ba ñu mujjee bloqué compte bancaire am yenn biens yi ñu saisir ko. kon góor gii nga xamante ne mooy wax nii jàppal ni moom ku log-logal loolu la wolof wax. ku log-logal mbaa nga log gi li nga log ñaari rek a fi nekk te man jàpp naa ne kii kuy log kese la mën a doon jëmm jii di Serigne Mbacké Ndiaye kuy log kese la mën a doon. d'accord. donc sur ce cas précis moom ak Madiambal Diagne ñoo far parce que ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar di. ñoo far di. ñoom yi neen la di c'est très normal tey mu génn nag taxawaay di ko défendre mais bu mu ñu minimiser sunu milliards non day as
Sénégal ku jël kopparam di nga ko gokki ba mu mat sëkk delloo ko ci réew mi foofu lañ toll. Reddition des comptes daa bokkoon ci li tax ñu fal Diomaye ak Ousmane Sonko le tandem. waaw oui sénégalais yi kenn du leen jël seeni milliards ba pare di leen jaay doole ci suuf ba pare toog ci kaw di leen kokkali ñu la koy bàyyee pour lan lool lu tax ñu leen di bàyyeek suñuy milliards te sénégalais yi soxla ko sénégalais bi nekk Fongolemi nga xamante ne amul ndox amul courant Madiambal Diagne dóor suñuy milliards dem di tabax ay immeuble am di ko loué ñii muy jaay ay appartement di nangu ay suufu jàmbur loolu justice la loolu réew mu am justice la loolu mooy réew bu normal noonu lay doxee. un ancien ministre dignitaire Ablaye Wade. amoo looy wax ci réew. lu dul kàddu yi ñàkk solo yi sa doomaat toog fii di la corriger juriste Diouf toog di la corriger nga war a rus loolu xanaa sax boo xoolee sa doom ji jigéen jooju nekk teef sax xanaa nga war ni koo rusee sax. coro xaw ma. xanaa mu rusee ñu coro sax. père booy waxati del xool coro ba pare xam ni tamit am nga ay nawle muy génn wax sa kàddu yi ñàkk solo yi néewal ay milliards te milliards ku nekk xam ne lu mu mën a jëriñ ci réew mi waxuma la ak millions yi faj gàcce yi fii ci réew mi waxuma la ak ay milliards. non mais c'est pas man xaw ma ban façon nit lañu quoi en réalité te man dama ne ñii est-ce que duñu ay vampires financiers quoi. duñu ay la. non ay vampires financiers. dañoo sucé ci anam bépp ndees sénégalais yi deseetuñu dara ñëpp a sonn ñëpp koo xool mi ngi loof ay nit yor ay milliards ñu koy minimiser naan non c'est des sommes ou des montants dérisoires te di ko soofantalal mooy minimiser bi buñ demee ba jàppee milliards lu dérisoire moom réew mi moom c'est chaotique quoi man maanaam ñi jiite woon réew mi de 2012 à nos jours moom man xamatuma ban façon nit lañu quoi ñoom léegi nag lii lañu war a servir exemple quoi ces genres de personnes ces énergumènes là ma ne ces énergumènes là ñii la ñuy servir exemple ci réew mi ñii duñu ay exemple ñuy défendre sàcc taxaw di minimiser ku sàcc ay milliards ci réew mii ak fi réew mi toll ndeysaan jàll ci leneen waaye. am na solo bu baax Tra Momy Sarr Habibi donc ñu jotut abonné ci compte Allô Sénégal s'il vous plaît ñu dem ñu abonné ci compte bi ñu jotut aussi like vidéo bi ñu like rek li nga xam ne rek mooy vidéo bi donc ñu jotut partage aussi ñu partagé li nga xam ne rek mooy vidéo bi donc loo bëgg Fallou Sali nuyu nañu leen bu baax a baax ñoo bañ nuyu nañu leen bu baax Talla Diagne donc Daouda Sy ñu ngi leen di nuyu Morder Thiam xaas ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jaar leen donc ndey amee liggéey bi mi ngi rafet ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax donc nuyuwaat leen jaar leen yéen ñëpp ñu ñuy seetaan nekk tuuti ma dikkaat ci yéen donc dañuy dem ci suñu ñetteelu ponk waxtaan daal di ko rek samp ci la nga xam ne rek mooy événement yi fi amoon 2021 jàpp 2024 donc nag fi ñu tollu tembe daal di nañu dikk